salaamaaleykum gars yi nii naa leen daleen ak jaamu ci Sen Sport 221 transferu Moussa Ndiaye ca Anderlecht léegi sotti na officiel na présenté nañu ko tey jii comme joueur Anderlecht kon mu nekk ne signé na dégg nga maam contrat bu toll ci ñetti at ak club boobule voilà jóge na fi nga xam ne mooy Barcelone ga nga xam ne ñaari at yi yëpp fa la doon footballé moom kii di Moussa Ndiaye lii nag nekk buntu boo xam ne beneen buntu la bu am solo ci carrière am ndax kat bu dee am na temps de jeu ak clubam bu yes boobu di Anderlecht mën na koo ubbil sax mu am beneen club bu gën a mag donte ne Anderlecht koo xam-xam ne équipe bu mag la ku mel ni ñoom Cheikhou Kouyaté jaar nañ fa ku mel ni Kara Mbodj bëri na suñuy internationaux yoo xamante ni toj nañu Anderlecht balaa ñuy génn di dem ci yeneen i club yi gën a mag foofu la ci Europe voilà Anderlecht sax xëy na mën nañu wax ni at yi sax lay xaw a am jafe-jafe ni di jouer ay Europa League Conference League mais Anderlecht daan jouer sax Ligue des Champions waaye daal ak lu mën a xew kii di Moussa Ndiaye daal dina fay signé ñu ñaanal ko rek mu def saison bu baax ak club boobule ndax loolu bu xewee mën na ko ubbil yeneen i buntu ci li nga xamante ni mooy club yi gën a mag ci Europe waaye sax mu ubbil ko li nga xamante ne mooy buntu sélection nationale ndax kat xale bi li nga xam ne doon na ko wane U20 bi jàppoon nañu ne sax waxtu bi dina ko war a fekk mu dugg ci li nga xamante ni mooy dégg nga équipe A bi voilà moom xale la boo xam ne xereñ na polyvalent na dégg nga mun na jouer comme axe central mun na jouer comme latéral gauche voilà moom kii di Moussa Ndiaye ñetti ati contrat la signé kon ak Anderlecht di sol numéro 5 foofu lay nekk kon ba 2025 bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. ki nga xamante ni nag mooy Youssouf Sabaly moom daal dinay dellu si gannaaw boo xamante ni dafa wuute woon ñaari journée yu njëkk yi foofu la ci La Liga ndax blessure bi nga xam ne amoon na ko waxoon nañu leen ko fan yi nag mu doon tàggatu waaye tey jii am na li nga xamante ne mooy convocation bokk na ci match bi nga xam ne dina bokk ci match bi nga xam ne Real Betis war nañ ko jouer seen diggante ak Osasuna ni ki suba ci àjjuma ji voilà kon kii di Manuel Pellegrini boole na ko ci liste joueurs yooyu nga xam ne war nañoo jouer ci 3e journée wu La Liga bi comme ni leen ko waxee ni ki suba lay doon ci ngoon ci àjjuma ji seen diggante ak Osasuna Wesley Fofana moom kay di xibaar dañoo biral ne moom dina wuutee sax match bi nga xam ne ñii di Leicester City war nañ ko jouer waat ci weekend bi seen diggante ak Chelsea kay di xibaar bi mu ngi biral ne kat fi mu ne nii li nga xamante ne mooy mbir maa ngi bëgg a doy waar kat ndax moom jamono yi dañu ko génne sax ci groupe bi ndax mu ngi entraîné ak U23 bu Leicester City U23 ba lay entraîné fi mu ne nii dañ ko génne ci groupe bi carrément voilà maanaam mën nañu wax ne moom day forcé ngir gars yi bàyyi ko mu dem ndax moom fi mu ne nii li mu bëgg moo ñu jaay ko mu dem foofu la ca Chelsea ci nu mu gën a gaawee te Leicester City kat fi mu ne nii ñoom bàyyaguñu xel def lu ni mel moo taxit ñu dal di koy ber bokkul ci groupe bi nga xam ne Leicester war nañu koo teewal ci weekend bi le comme ni leen ko waxee war a jouer ci lii di English Premier League bi ki nga xamante ne mooy Brendan Rodgers nag moom ngi nga xamante ne mooy coach bi ñu ko laajee kañ la foofu nag dellu si waat ci groupe bi joxewul benn tontu bu leer li mu wax daal mooy fileeg bu marché bi tëjee lépp dana leer loolu daal la daal di xamle kon ñu mel ni ñoom fa ñu ko àpp mooy marché bi tëj su ko defee ñu daal di indiwaat kii dugal ko ci groupe bi ci kaw bu fekkente ne xëy na li ñuy laaj Chelsea tegalu leen ko ci taabal ji ñu xool mbir moom ba xam fu muy mujj lépp lu ci ruus dinañ ci dellusiwaat. Bekambo nekk attaquant wu Olympique de Marseille nag kay di xibaar dañoo biral ne fi mu ne nii moom Celta Vigo dañu koo bëgg Celta Vigo daal fi mu ne nii ñu ngi xool naka la ñuy def ba signé kii di Cédric Bekambo bi nga xam ne moom nag dafa dal di am ñàkk li nga xamante ne mooy place am foofu la ci Olympique de Marseille voilà mën nañu wax te daanaka mook Bamba Dieng sori wu ñu donte ne moom sax danañ koy faral di woo waaye day ñëw di seetaan si rek moom danay am convocation di teew ci jongante yi waaye day seetaan rek mën nañu wax ne daanaka moom it Igor Tudor taxul koo dégg nga maam boole ci groupe am kon kay di xibaar mu ngi biral ne mën a delluwaat Espagne googu nga xamante ni xam na ko lool ndax am jamono yi muy nekk foofu la ci Villarreal daan na def li nga xamante ne mooy jaloor yu am solo jamono yi Celta Vigo ñoo ko bëgg comme ni ko kayiti xibaar yi dal di biralee tënk la woon gaa yi ci xibaar continuer leen di suivre Sen Sport 221 the best sport news channel